bilaay wallaay sama yaa ngi waaw defal ni ñu ñëw bismillah bismillah encore une fois di leen balu ak di leen ñaan ñi ñëwul fekkee jotaay bi ku ci dem relais nga dimbale ñu nga waxal ñu bépp militant nañu baal ak waaw parce que dakk sa yitte ñaari fan di dakk sa sareet di ñëw di wax sa moto di ñëw di dox sa tànk di ñëw ñoom seen nim si rek moo doon gis Khalifa ak Barth kaseeg ñoom tey nag ñëw nañ man xam naa ne tey jouru Kaolack la te kenn vraiment ñu ngi lay masawu yooyu itam di la balu ak kon département Nioro moo ngand yemul ci benn département ci région Kaolack 15 communes nekkul a wër ci ñaari fan waaw bu ñu sañoon ñu dugg moom ci dëkk yëpp pour kaani waaw waaye nag jot bi du ko may seulement fi may terminer rek mooy Khalifa dafa am ñaari dëkk yoo xam ne nii ay bastion lañ dañ wane ko mooy poste de rey nga xam ne administration bi am na fa douane am na fa police am na fa gendarmerie am na fa bu mag mel na sa wax kenn mii dafa defoon lànk boppam donc ay ñaari yoon këram woo ay sabar tey ci ba du ma ko woo ni ma tontoo rek xam naa ne amoon na naqaru xol la ma ci tegal dama rus waaye mu nga fenn Cissé wax dëgg yàlla lii ñu bëggoon ñu ñëpp moom ñëw na waaw di la ñaan moom ak Makati nee nekk payam nga xam ne papa moo fi indi sàmm lu mu gàtt moom dafa def communiqué jël sama doog añ yëgle ñuy wàcc kër ay Touré ci ñoom lañ waroon a xanaa ko mu ñëw ba suba incha allah bu subaa fii la ñuy tàmbalee soog a dem dans la zone de Gueule Tapée vers Kër Madiabel yàlla dogalu ko loolu nag ay mbokk nga fa nekk yoo xam ne nii xëy na naam bëriwul waaye bokkuñ ci ñun voilà te noonu moom loolu échec la daf koy exploité pour andi ci sabotage surtout kii di jigéen am na dëkk bu rëy la bokk parce que rey jaar fa donte nuy wante ay mbokkam doon na rafet doon naa ko bëgg moo tax ma bëgg ñu waxtaan ñoom ñu wax seen kàddu njaale ba pare ñu seedeante lu baax bu ma daal moom mooy suñu magum parti léegi soote ñu ko soote nga ne toog ak mu taaja imam dëkk bi ñoom ñooy magi parti mosu du bougé waaw li ñuy wax rek suma nañ duñu tooñ duñu mos a soppeeku kon daal waxtaan baa ngi daal buñ paree après moom bu ñu waxee rek yéen jottali seen baatu ngërmande man lii rek laa jëloon wax pour ubbi rek ngeen baal ma ak ñu doon gënal mooy mel na su wax nga préparé sa ñëw nga ñëw fi kon nga xam ni Samb li mu fi bàyyi kenn bougé wul Jokkel mii ñëw na suñ kër di def réunion ma ne ko maa ngi fi ma Samb bàyyi ma ne ko fi ma Samb bàyyi foofu la ñuy nekk ba ba ñuy gis leneen te man ak samay morom ñëpp lu ne def nañ ko mais ñun Samb ngor gi mu ñu yore ci loolu rek la ñu ne mel na sa wax xër guñ xër ci yow moo tax ku nekk di mer mais kii léegi dama ko wax ne ko ñëwal mu ne du ma ñëw ma ne ko lu tax mu ne ma dama rus ma ne ko yow li nga bëgg moom la keneen bëgg Khalifa ni ngeen bëggee mu toog fi loolu la keneen bëggee mu toog ci moom yëf yi nag dañuy mayante ni ñu bëggee Khalifa ñëw fii toog nekk ak ñun
yàgg fi Nioro noonu la ko bëggee Géntikaay noonu la ko bëggee keneen noonu la ko bëggee mais li jar a ruus mooy Khalifa def tournée ba ñibbi te ñëwul Médina Sabakh góor gii nag précision bi nga def nii baax na mais bi Samb génnee àdduna ñëw ngeen fi précision bu baax la bu baax a baax moo tax man bi nga ko defee dama kontaan ndax man ci suma wàllu boobu am na ñoo xam dañu ma ne ma yéen ñi ngeen topp faalawuñu leen ma ne ko lu tax mu ne ma waxuma la sax Khalifa mais Barthélemy mi ne Samb baayam la wala na fay ñëw xam nga kon parce que délégation moom ñëpp lay représenté kon bu góor gi defee précision boobu dina ma neex kon loolu jërëjëf li ma xam nag kii li ñuy jooy nii xam na tey Samb moom bu nekkoon ci ay xat-xat tey xat-xat day jeex na ndax lii rek la mës a bëgg saal bii lañ toogoon commencé wax sa wax ñu dem ci bitti fële Samb ne man damay bàyyi ñu ne ko foo jëm mu ne damay dem ci Khalifa ñeeñ ayoloon ñëpp keroog lañ génn ci Samb boole ko di ko boole ak di ko yàq loolu la ñu dégg ci waaye ñun ñi nga xam ne ñii ñun dañuy jàpp Samb ànd ak Samb parce que politique yi suñ saalu problème de personne rek la ñun jàpp ñu doctrine nag ay kii yooyu yow tey fi mu ne yow lañ bëgg a jël teg la ci bopp réew kooku bu ñëwee am na teggin bu ñu war a def ak moom bon en passant loolu bi Samb ñëwee wax loolu ñu bari na ko waaw bi ñu xëyee genn wàll ga yëpp bàyyi aada mii ku jar a félicité la ba mu ñëwee ne ma jàll loo ci xam ma ne ko man de bu Samb wicc rek fa laa wicc man moom suma politique awma ci doctrine Samb daal bu ne moon nañ dem ca soose ya ma dem bu ma ne woon nañ dem ci wala fi ma dem ñu ànd ñu nekk ci boobu ak léegi am phase boo xam ne dañu tumuranke woon ñu naan waa bàyyi ko Khalifa Sall moo xam ne nangam nii ñu nekk rek Samb def choix am ànd ceeg ay nitam ñu def choix bi toog regretté wuñ ci dara parce que yow li nga ci daj ñun dajuñu ko ci yow mi ngi ci tëj kaso def ko ñu nekk te yow yaa ngi nii muñ ko xam ne lii dogal la kon loolu ñun doon la ñuy jàpp fi mu ne même buñ doon toog tey ñu ne Khalifa dikku fii xol yi moom kenn mënu ko yóbbu fenn kenn mën te yóbbu ci suñu xol yi ci feneen man ba ma nee maam Yacine ba tey sama carte ba su dugg lu ci lu ñuy woote te bokk amul dañu dem toog jàpp suñu ñaambur ànd ak suñ ngor ndax ñun suñ bàyyi ci pees lañ ñu nàmpale ci lañ ñu yare ci lañ ñu defale yëpp kii papaam suñu papa bi mu nekkee chef d'arrondissement Niodior sa papa foofu def na fa stage ñëwoon na fa Jean Paul Diane boo ko laajee noonu la ko wax boobu sama papa moom Samb ñoo bokk benn turandoo boobu ñëw na fa à Niodior dans les îles là dafa def stage ñun boobu ñu ngi jàng te ñun boobu ba léegi bougé wuñu parce que ñun lu ñu am ci teranga rek ci parti socialiste nañ ko kon Khalifa ñun duñ def lu gërëm la sant la ñi ngi sa gannaaw nag waaye it Médina Sabakh gii jàppal na sa dëkk la sa fief la nañ lay am di la dégg di la gis di am say contact parce que man de ànd bi tam loolu am na ci solo yóbbante woon naa ko Penda yóbbante ko aada na ko nag suñu bëggee ñun buñ ñu bàyyee fii Samb gisatuñ ko te ñoom it duñ leen mën a dégg loolu dafay kii nañu Khalifa di boole koo xam ne bu ñu amee lu ñu metti na ko allo mu ne allo wala mu boole ñoo Bart wala keneen ak keneen jokkal li wax dëgg heure bu ma ko wooyee jot ko waaye nag ñun xam nga ñun li ñuy bëgg rek bopp ba ak ka jiite kon loolu il faut ñu wax la ko tey jii nag xol moo sedd rek mais ñun amuñu luñ lay mere amuñu luñ leen liggéey ñun daal ñu ngi sa gannaaw lu ngeen ne nañ ko xam dëkk bi nag boo fi ñëwoon ci premier jour bañ annoncé woon sa ñëw kon di nga xam ne fii Samb lam fi ne yore woon ba léegi intact dara kenn mënu ko changé parce que Samb nitu valeur la nitu ngor la du dugal nit ci caaxaan xamul caaxaan moo tax ñun amul fii kenn koo xam ne léegi tey la preuve soo demoon tey nga reporté sa tournée bi nga ne jour tel dinaa ñëw tel heure soo ñëwee fii duñ fi toog ci tribune ba la ñuy toog waaw loolu moom mën naa la ko garantir. élection yi aussi bu amee waxuma ne ñoo koy gagné parce que élection bi defoon nañ fi élection ñu nangu suñ mairie ci suñ loxo parce que amuñu doole waaye nag jàppal ne Médina Sabakh moom boole ko ci sa fief yi waaw loolu moom dama bëgg nga xam ko. ak it ñi am nag ay contact ak di déggante yi ñu ngi leen di gërëm di leen sant di gërëm responsable yi fi nekk yëpp waaw ñun nag bu ñuy joxoñ aada lay joxoñ parce que moom la ñuy Samb waxoon ne mooy seen secrétaire politique te wax dëgg il fait de son mieux bien que nag amuñu moyen parce que ñu ngi ci parti
opposition waaye nag lépp loo xam ne daal luy doxal parti bi ak lépp loo xam ne ni dañ ko war a def ci parti bi wax dëgg yàlla taayalu ci daal lu ne nag dégg na ko ci ñaari fan yi waaye nag loolu aussi nekkul ci moom ñun ni ñu bëggee Khalifa la ko ñëpp bëggee waaw ni ndax mi ngi nii ñëw nii na jaale nga bëgg a def 4 heures de temps mais feneen fu mu fa dem foo xam ne leneen la fay def dina fa def lu ëpp loolu kon nag dañuy may di séddante cër waaw parce que loolu aussi mooy doxal yëpp yi maa ngi leen di gërëm daal di leen sant ñun nag c'est une longue tradition de parti socialiste ci suñ biir dëkk ci suñ biir famille ci suñ biir commune parce que le chef du village bi la ki doon présenté il est décédé le 16 mars passé man moo ma njëkk a yóbbu réunion parti socialiste en 1989 boobu je n'avais pas plus de 15 ans damay am habitude di ko nettali depuis coordination Mamadou Wade ak Abbas man maa ngi dugg ci oto yi di dem de campagne lu Mamadou Wade donc loolu boo ko génnee ci sama at yi tey xam naa ne je devais avoir 15-16 ans maximum. Passé cette parenthèse maa ngi leen di dalal jàmm ci dëkk bi di leen nangul aussi seen jaal parce que Sambou Oumane di bu ñu leen nangulee jaal ba pare delloowaat jaale leen Sambou Oumane parce que Sambou Oumane ñëpp la woon. Sambou Oumane Médina Sabakh la woon Sambou Oumane région de Kaolack la woon mais Sambou Oumane national la woon ñun nag Sambou boo gisee tey bi ngeen jàppee affaire bi mu am ay fomm nit ñi xaw a mer man dama leen comprendre dugg naa ci groupe bi démb ma wax leen ko comprendre bi mooy namel bi mooy yàgg cofeel bi bëri parce que jour bi Sambou di woote fii di proposer nit ñi ndax dañuy des ci biir parti socialiste gouverner ak waa Benno Bokk Yaakaar wala dañuy génn ranger wu du côté de l'opposition fii lañ ko defee ci ron garab gi fii on était tous là keroog ñi nga xam ne ñoo wax ne ñoom dañu xaw a nuancer seen parole sax ne nañu des mais wax ba leerul ñun ñëpp dañu waxoon ne dañuy dem mais ba ñu àndee dem ci opposition bi gis nañ ñi nga xam ne dañuy dëggu woon ak ñi nga xam ne dëgguwuñu balaa ñu continuer quelques jours nga gis ñuy def ay retournement di demaat toppaat derrière le pouvoir mais fii ñu ngi fi gis tey amul kenn ku mën a wax ne nit moom a campagne man mii kenn campagne wu ma te leer na ma ñi fi nekk nii kenn campagne wu leen parce que tous c'est des inconditionnels man benn parti politique laa mos a xam depuis bi ma juddoo ba tey te bu ma sañoon ci lay def ba dem fekk samay mag dem fekk samay pap parce que ci loolu lañ ma yar ci loolu lañ ma nàmpatal Sambou nag li muy jàngal ci politique mooy ngor mooy doylu mooy bëgg sa réew mooy bëgg sa dëkk dama am benn anecdote bu may faral di noter yi dañu ànd ak Sambou di campagne musique bi dóor dernier jour de campagne ñiy daw ba minuit Sambou ci biir convoi bi mu taxawal oto bi ñëpp taxaw mu ne arrêté leen musique bi ñu ne pourquoi mu ne parce que campagne bi jeex na mu ne parce que campagne bi jeex na ñi ñi yëpp na waa mais kii moom la ñun ñu ngi dem yàgguwuñu fii yëpp mu ne non parce que on n'a plus droit de tympaniser les gens li ñu mayoon ci loi campagne bi jeex na arrêté leen musique ñu arrêté suñu musique dawal suñu oto ñëw reer ndànk ku ne ñibbi sa kër donc ci genre yooyu nga xam ne Sambou vraiment nit la koo xam ne Sénégal soxla woon na genre yu mel noonu ci moom parce que lépp lu mu yore du ci du def kumba am ndey kumba amul ndey képp ku yelloo la nga yelloo dana la ko jox ci joxin bu nga xam ne bu la koy jox da ngay xam ne nii lii ma yelloo nii man maa ko war a jël donc lim ñu nàmpatal ci politique mooy sincérité mooy dëggu mooy gëm sa bopp vraiment mënuma guddal parce que mbir mi dafa ñëpp ku ne am na ci kàddu mais quand même daal ñu ngi leen di wax ne base politique Sambou Oumane ñoom ñi fi nekkoon démb ba tey fañ nekkoon fa lañ ne
léegi nag daal ñu ngi leen di tàllal loxo aussi bu yàlla defee au soir des élections du 24 ou du 25 février ñu porter la incha allah à la tête de ce pays nga xam ne ñi nga àndaloon depuis le début ñoom mosuñu bàyyi mosuñu sox wasalaam. asalaamaaleykum ñoo ngi nuyu ñëpp di dalal suñu gan yi di dalal it délégation bi ànd ak suñu président Khalifa Ababacar Sall di leen marsawu ci coono yi di leen jaajëfal di wax ne comme ni ko gars yi waxee rek kàddu yu jot a jàll li ñu wax rek presque kàddu gi boo xoolee benn la xam nga bëgg bu ëpp dafay sonal doomu aadama ngëm gu ëpp dafay sonal doomu aadama te dafa am loo xam ne ñun liñ xam ak li ñu nàmp am loo xam ne buñ ci bëggee am yenn kii rek daf ñu xaw a gis suñu bopp xam nga kii def ne Abdou Diouf man dama jàpp ne ba Mountakha Dieng di ñëw fii ci Médina Sabakh man lañ ma doon téye ci loxo di ma andi kër Modou Wade man aw ma keneen parti xaw ma keneen socialiste bii laa xam comme ni ko gars yi waxee keroog bi nga xamante ne tey ñu ngi oote réunion pour waxtaan fii ci digg ëtt bii bis boobu ëppoon na nii Samb ñëw dajale base bi yëpp ñetti commune yi Ngayeen Kaymoor Médina Sabakh ñuy waxtaan si nan lañ war a def dañuy toog ci parti bi soit dañuy ànd ak Khalifa parce que Samb base bi ñoo ko moom mu ne awma sañ-sañu dem te waxtaanuma ak base bi dama ñëw nag pour laaj leen seen choix keroog ëtt bi fees na ñetti commune yëpp a daje ñu jël parole ñu jëloon parole ne ko boo toogee ci Tanor ñun banañ ko yow Samb soo toogee ci Tanor ñun banañ Tanor dootuñ ànd ak Tanor Tanor mooy yàq suñu base mooy yàq suñu politique ñépp jël parole wax maa ngi toog ñu tourné Samb ku nekk ma waxee ma xam ne ñu bari am na ñoo xam ne dañu waxee xol mu ne leen maa ngi dem danaa leen mayaat ngeen xalaataat bu baax ngeen xalaatee seen xel te bañ a xalaatee seen xol maa ngi toog de su ma ñëwaatee beneen weer fekk yéen ñëpp seen xel da ngeen defar analyse ngeen wax ma dégg bis ba del si Samb weer wa bam dat ba mu ñu joxoon ba mu ñëwaatee Samb ñëwaat ña waxoon dellu jaaraat ci même wax bi Samb na leen yéen a wax loolu mun naa ma leen kon bis ni tey dem naa ci Khalifa branché ji naa ci Khalifa ñu ne waaw ñëm ne Khalifa dawaluñ weer ñoom ña ko waxoon ne des nañ ci Ousmane Tanor Dieng dematuñ ci Khalifa Sall te li may wax am na seede ñëpp yéen a ngi toog te ñooñu tey ñoo doon suñuy kilifa ñun ña ko waxoon tey ñoom ñëpp ñooy suñu kilifa ñëpp dem bañu fi man jigéen ba ma yeboon ne tey kii dama koy gërëm moo ma yar moo ma nàmpatal moo ma tàggat moo ma tas moo ma des lu ma dal ci politique naa ko su ma si amee teraanga yow la su ma si ñàkkee teraanga yow la bi ma aada wooyee dama ko ne du ma ñëw loolu laa la wax wala wax ma la ko moom moo ma oo ne ma sa mag laa bu ma fontoo jëlal léegi welo nga fekk ma Poste ay nga fekk ma Médina Sabakh ma ba may sol suma bu sax xaw ma lu ma ko solee ummi ba muy oo ma téléphone ma ne ko maa ngi ñëw boobu ak tey ñuy ñafe di ñafe mu métti lool tar lool ummi wéen nga lool waaye yaakaar naa foo gisoo gis Penda seedeel nag li nga wax bu jotee da ngay wax li am bu di triste bu nit ñi bëri ba nga ragal man fu ma xuusee maa ngi ci mbedd mi dina samay tugg kër Samb Omané su ma génnee kër maam Yacine laa jëm aw ma xarit jaayuma jënd ma politique si laa nekk ngir bañ paasu Samb Omané Touré bi dee ba keroog ba nga xamee ne tey am na ñoo xam ne jaar nañ ci ñun jàll ci baasu Samb Omané Touré
ma liggéey ko mu sincère man ak sama mbag maam Ali Cissé lekkoon naanut tax dañ fa sax sàmb loo xam ne duñ ko fecc mbukk ba yombal xeam man ne naa leen su ma jógee ci parti bi bu dee aw ma dara ci parti bi ma politique mu koy baax démb dama fanaane jooy ba set may daw guddi ak bëccëg nekk ci dëkk bu mag ñii di ma ñaawal waaye nag barki démb xam nañ ne dëgg rek kay dëgg maa Moussa Gueye coopérative la économique mu ne ma Penda dinaa la jàppale Penda da nga siggi kër Ayib Gueye ndax Penda ba ngay ndaw ba tey jaayoo jëddoo da loolu liggéey passion boo fayee ko sa jëkkër dugal nga ko ci politique daw ma fenn damay xaar Khalifa Sall bu mu ñëw ma wax ak moom imaam yi dëkk bi yëpp taje dama bu soobee yàlla bi yoon dañ jëpp dañ taxaw xam ne lépp dëgg la te war nañ ma conséquences yi si député yi nañ ma ku la jooyloo dana mer te ba mu ñëwee leer na nañ am na loo xam ne kenn du ko wax moo tax lii ne ci sama xol bi man xaamal lu dul parti socialiste man xaw ma jàpp bay man Samb dafa tëjoog man ci néeg aji aram jaarati sama bàjj tëjoog man ci néeg ne ma su ma dee xool naa ñëpp waaye gëm naa ne yaay ki may doon bàjjen aji aram jaar yal na ko yàlla yërëm man li ma tax a dang ci lii man dama ko xam dañoo ko dénk xooluma ci dara laa ci xoolu di daw guddi ak bëccëg su ma demee ba jub yenn nii rek mu defee neneen dem na ba fi mu ne nii cër yu ma war a am rek añ nañ ma ko ay dund rek di daw li may wax xam nga ci dara maam Yaasin lii laa la wax tey si suba waaye nag yàlla baax na Khalifa kontaan nañ nangu nañ la seen jaal Barthélémy kontaan nañ ñëw bii rafet na kontaan nañ ci ñu ngi ñaan yàlla fi ñu jëm yàlla nañu fa yàlla eggloo ndax li si xol yëpp mënuñu ko wax ndax dafa métti waaye nag sant nañ yàlla ñu ngi ñaan yàlla gunge la ba présidentielle yàlla mën na ko xañ am na ko sañ na ko yàlla nañu ko jox Khalifa yàlla buñ rus Barthélémy yàlla buñ rus Jokkel maa ngi lay gërëm mate nga li nga doon ndax boo ko matewutoon lii du am tey yaa ñu siggil fii yaa ñu cëral ndax yaa basa bés ñëw indil ñu fii kon ñu ngi lay gërëm di lay ñaanu nga yàgg ñoo gu nga yàgg ñoo doo tey Jokkel yaa nga toog bay raamaan suñu imaamu ratif di mag ci man ñi bokk papa ndax sama papa El Hadj Momad Touré moo ko jur El Hadj Momad 1981 la jur doom tuddee ko président Abdou Diouf même 1981 boobu lañ tabax hôpital Payama mu tuddee ko madame Elisabeth Diouf hôpital boobu bi ko madame Elisabeth di inauguré si keroog madame Siga Sey Coulibaly Diagne moom lañ yebaloon moo jiitoon délégation ba ànd ak suñu góor gu baax ga imam Babou Touré bu Kastoor ña àndoon ñëw Payama inauguré si maternité boobu depuis boobu nag ba jamonoy tey jii may wax ak yow maa ngi ànd ak suma rakk Kaatim di doom ci Baye Alaaji Mot dara mos da soppe ko Payama keroog ba 2 heures du matin bi ma aada di woo ne ma ñi ngi kër yi waaye dootuñ mën a ñëw Payama borom dëkk ngi toog imam a ngi toog notable yi nekk ci dëkk bi ñëpp a ngi toog ma ñëw na leen jéggal leen ñi ngeen dem ba suba puisque Baye aada nee na léegi guddi na te dootuñ fi mën a yow ndax délégation bi dañ sonn waaye ma xamal leen ne borom dëkk yi nëbbatu ak imam yi nëbbatu ci yeneen dëkk yi bu Payama moom bokku ci bu Payama bokku ci man de taxawu Sénégal laa nekkoon maa porté woon combat bi ñuy dem élection locale wóor na père Jokal mii père maa ngi lay jéggalu puisque ci ñu la doon attaqué démb ci groupe bi ci laa bokk maa wooyu Cheikh Tidiane Ndiaye ne ko jarul ngeen di ñëw Médina Sabax ndax woo naa Baye Aada jotuma ko woo naa Maam Ali jotuma ko woo naa Penda Cissé mi ne ma tëdd naa bon bu ngeen ñëwee Médina Sabax du ngeen fa fekk kenn ca fii daf loon taw loolu bi may jox ko Cheikh Tidiane Ndiaye boobu guddi na bi ma xëyee maa woowaat Cheikh Tidiane Ndiaye mi ne ma génn nañ Ndofane ñi ngi ñëw Médina Sabax wax naa démb ci groupe bi ma ne man dama mënul tricher yarewuñ ma loolu gëmuma loolu manuma it nekk ci lu ma gëmut lépp lu ma gëmut bokk ndax ci laa gis suma bopp suma baay ji ma jural boppam woo ma na ma danga may xeex man ak sa baay alaaji moom ma ne ko loolu laa gëm puisque ci politique lañ nekk mais waxaan naa démb ci groupe bi ma ne ba may makaatim ba léegi mosuma wootee sanction mosuma nekk parti socialiste di xeex parti bi ca am na ñu ko doon def ci biir parti bi tendance bi ma bokkoon dañ ko doon def nekk ci biir parti bi
ba nëpp woot sanctionné parti bi mosuma ko def puisque bi moo duggee ci biir isolation gëm naa ne man suma bopp laa gëm ci yàlla laa gëm ci loolu laay nekk. gis nga bi ñu dem élection locale yi liste indépendant la ñuy demee muy liste AFEC bi ma duggee ci biir bureau bi biñ ne conseil départemental man dama ne du ma leen wooteel ndax gëwuma leen gëwuma Alimane gëwuma ñoom àndat gëwuma keneen parti socialiste laa gëm ci laa nekk gëwuma Serigne Mbaye Thiam Khalifa Sall laa àndat mu àndoon Sambou Mané Touré waaye bu wax dëgg jotee nag dama bëgg ñuy waxante dégg gis nga barki dem bi ma ñëwee fii na sax woo Baye Aada na ko ñëwal ñu def communiqué rajo bi mu defee communiqué ba pare dama ko ne man damay def suma communiqué bopp woo ñi ma war a woo ñëpp luyee su may sabar yóbbu leen paayama ñi nekk fa di tëgg ba 2 heures du matin ñi ne ñi ngi dem ba suba Père Diokal dem bi ma la waxee dama ne dafa tuuti lool ci département Nioro 15 communes ñi ne danañ ko wër ci ñaari fan ak nit ñi nu ñu namewoon Khalifa ak nit ñi nu ñu bëggee gis Barthélémy Dias am na koo xam ne ba 2 heures du matin nee na Barthélémy Dias rek ma fi tax a toog waaw léegi nag pouvoir yooyu ak responsabilité yooyu bu ngeen ñu ko bëggee xañ ñëw rek jaaleaat rek ñibbi imam baa ngay xaar Papa Khalifa de borom dëkk yi mu ngi leen di xaar président Babali def na ñaari mandat considéral mu ngi fa non baabu ma leen de barke yonent yàlla Muhammad baabu ma damay politique ci politique laa nekk non ci politique laa nekk sans yéen amuñu doole man lenn rek laay tiitaro ci kaw suuf am na ku ma ne xanaa yow Khalifa Sall bokk ak moom sëriñ moo la fa yóbbu ma ne ko déedéet gis nga sax dama am sa benn vidéo daf ma neex lool barki démb dama dugg groupe wax sa xalaat bu Nioro dirib waa ji na ma lan moo la yóbbu ci Khalifa ma tegal ko sa vidéo boobu ngay wax naan liberté démocratie justice ak lan am na beneen baat ak indépendance ne nga ne loolu rek nga gëm ma ne lii moo ma tax a ànd ak moom puisque man dama gëm nit ku gëm boppam gis nga bi la Macky Sall di jël di yóbbu kaso lii nga gagné Dakar 2009 gagné Dakar 2014 gagné Dakar référendum 2016 moo tax mu tëj la kaso wallahi bu du doon loolu doo dem kaso te bi ngay gagné Dakar 2016 référendum gëmut ko woon te boobu boo nangoo ànd ak moom doo dugg kaso ndax borom 40 milliards yaa ngi fi borom 94 milliards yaa ngi fi borom 92 milliards yaa ngi fi borom 26 milliards yaa ngi fi te kenn yóbbuwul leen kaso bon boo nangoo dem kaso da nga nangoo ànd ak sa dignité ànd ak sa personnalité ànd ak sa responsabilité moo tax ngay dem kaso gàcce nga la ma Khalifa Sall ñëw rek Khalifa Sall yaakaar naa ne kooku ngor ak diine ak def lu baax ci moom la ndax 1 million du caaxaan c'est-à-dire 1 million nga koy sànni union régionale avantage yi nekk yëpp jëm si ci ak union départementale ñëw ci opposition boo xam ne 0 franc nga fay am xanaa dignité amoon na dignité naka jekk mais ba mu déglu choix boobu ñu ko gënoon a bugg yëpp dañ ko gën a buggaat parce que xam na ne c'est un homme exceptionnel. parce que lii mooy ànd gor wax naa Khalifa ma ne ko Kaolack du ma gën a motiver ma ñëw ci tournée wu Kaolack bi mooy étape bu Médina Sabax parce que parti socialiste Sambou Mané Touré moom fa dugal Sambou Mané Touré ak suma pap Pouso xajuloon seen diggante bokkuñu woon parti politique mais suma pap dafa fonkoon Sambou Mané Touré parce que il disait que c'était un homme compétent, un homme travailleur, un homme sérieux et un homme rigoureux. Je crois que suma papa sax ci jamono Ablaye Wade ba ko Ablaye Wade nommé directeur IPRES moom mu dem woy Sambou Mané Touré. Je crois que Tanor ci boppam à l'époque je connaissais pas encore Tanor mais il semble que Tanor était surpris par cette relation parce que mënuloon comprendre que suma pap nekkoon libéral nekkoon ak Ablaye Wade dem jëli un membre du bureau politique du parti socialiste dugal ko IPRES au plus haut niveau donc loolu rek te lu muy wone mooy sincérité relation boobu ba may dugg politique moom laa dem seeti ma ne ko dama bëgg a dem parti socialiste mu ne ma yow est-ce que tàggu nga sa pap ma ne ko man majeur la soxlu ma tàggu suma pap pour dugg ci politique mu ne ma tel jour
telle heure na nga ñëw maison du parti socialiste jour bu benn mercredi la woon mu amoon réunion bureau politique mu ne ma ne la 15 heures fekk ci bunt bi parce que dañuy démarrer d'habitude ay booru 16 heures su ñëwee rek ma présenté la ko maa ngi fàttaliku ma ñëw taxaw ci buntu salle bi j'étais tout seul Sambou ba may dugg ci salle bi moom kese moo fa toogoon ak je crois Doudou Issa Niass après peut-être une demi-heure après booru 3h30 salle bi commencé di fees ay booru 4h moins 10 Tanor egg si wàcc ci oto bi mu dugg bi ñu installé ko Sambou génn na ma kaay ma ñëw mu duggal ci salle bi ne ma kii mooy Ousmane Tanor Dieng ne Tanor Dieng kii mooy Barthélémy Dias doom la ci Jean-Paul Dias noonu la biir bi demee noonu la bal bi takkee c'est Sambou Oumani Touré moo jël suma loxo teg ko ci loxo Ousmane Tanor Dieng donc su ma waxee bés boobu la bal bi takkee parce que tey maa ngi ni toog di seen doom te xam ngeen suma jaar-jaar donc Sambou Oumani Touré aw ma payam fu mu nekk yàlla na ko yàlla xare ci àjjana daal yu gën a kawe yi te yéen njaboot gi metti na lool wante yàlla na yàlla may xolu muñ lii mooy àdduna mooy demal maa ngi ñëw te man awma xel ñaar parce que Sambou Oumani Touré su nekkulee ci àjjana yu gën a kawe yi kon àjjana amut man loolu laa gëm donc fii nag lu ñu fi indi tey tànki njaal la wante xam ngeen lu ñu bokk lu ñu seq mooy politique donc Père Jokal yow wàccoo nga ak ñun te mën naa seede que lu jot a xew ci ñaari fan yi ci gàttal su ma ko doon tënk mooy inexpérience politique dafa am ay jeunes ñu nekk ci département bi on les comprend seen xër ci Khalifa ñu bëgg ko fësal wante des fois nit ki da ngay bëgg a defar ba mujjee daal mu xaw ñëw leneen wante du ci dara démb sax bëggoon nañ fi ñëw wante gars yi woo ñu nañu fii day waaj a taw wala da doon taw moo tax démb ñu teel a arrêté tournée bi pour mën a teel a tëdd parce que tëdd 3h 4h du matin ba nga yeewu tamit 9h kooku du xel parce que ay chauffeur tamit ay nit lañu ñoom ñooy dawal oto yi donc ñu daal teel a arrêté ñu ne tey dañuy départ Kaolack 10h donc ñu ngi sant yàlla parce que mujj nañ fi egg si ngeen wax ñu dégg leen ñun tamit ñu wax ngeen dégguñu bu ci des rek mooy nañu joxante loxo te lu ñu commencé woon ak Sambou Oumani Touré ak ñeneen yàlla def ci sutura ndax ñu mën ko eggali ci jàmm ak salaam man awma xel ñaar que dinañ gagner élection présidentielle bi donc le travail politique moo am solo nañu góorgóorlu parce que tey politique dafa soppeeku ñun nous sommes de la vieille école parce que ñu jàngal politique ak nu politique mel tey dafa soppeeku tey réseaux sociaux yi la et cetera donc man dama leen di su ma ko mënee daal ma ñaan leen daal ñu tàpp xol yi et puis joxante loxo te xol fu ñu jógee ak fu ñu jëm ak le chemin parcouru lu ci des bëritul nañu muñ rek ku muñ ba tey moom lu ci des mën nga ko muñ loolu moo nekkoon kàddu yi di gërëm ñëpp di sant ñëpp jërë ngeen jëf. bii nag moom ku mel ni man da ko doon xalaat lu bari parce que bi muy mujjee gisee Sambou ak ni yàlla dogale dafa nekk loo xam ni ba léegi daf ma loola sànq ci oto bi yëpp affaire u dee lañ doon waxtaane ndax yàlla ni muy defe léegi comme que mooy def li ko soob ni mu koy defee day xaw metti yenn saay te doo ci mën dara lu dul ñaan ko rek ak sant parce que lu mu def nangu la tudd ñuy am mbégte trop nag gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi suñu sëriñ Khalifa ñaanal ki fi jóge muy Sambou Oumani Touré nga xam ni ku nekk ci ñun am na lu ngeen seq am na fu ngeen aw am na lu dox seen diggante man day comme Bart mi doomu Sambou noonu la bëgg woon ñëw fii man dama jàppoon ni ak moom ni lu mën a xat-xat rek daañu ñëw tey ci kër gi loolu lañ ñaanoon yàlla ñuy gërëm bu baax nag suñu magu yoon muy Jokal Gajaga parce que nag moom moo nangu diddi ci programme am pour ñu mën def lii
donc jërëjëf doyen Jokal di la gërëm di la sant di jégalu bu baax ci ñaari fan yi parce que premier jour bi suñu responsable départemental moo décidé ni guddi na nañu dellu parce que ñun chaque jour 3 heures 4 heures du matin dañuy tëdd donc amuñu problème tant que nit ñaa nga toog rek dañ leen di fekk si mais xam naa mu yërëm ñu mais surtout xalaat ni nit ñi dem nañu te xam nga responsable loolu la mu xañ boppam jox ñi ci des parce que mënoon na def ni responsable yëpp ñëw def dëkkam ba pare soog a def ñi ci des vraiment jërëjëf yow parce que nag kilifa loolu lay def di ngeen ko critiquer di ngeen ko mere mais loolu mooy cëram parce que soo ilifee département soo ilifee département il faut que ñëpp feeñ ñëpp bokk ñëpp yëg seen bopp aleykum salaam waaw maa ngi dama yeggal nga toog maa ngi baal ma da nga egsi waajur yi da nga egsi ñuy jéggalu bëgg di ñaan aussi ngeen jëkkal Adama vraiment foofu laa toll si woon nga dugg si Adama li mu def dafa metti parce que dafa jiite di séddale kilifa nag sooy séddale généralement sa bopp ngay xañ su fekkee kilifa dëggantaan nga bokkul ak kilifa yi nga xam ne dañuy séddale séddu ba pare doog a séddale looloo tax ñaari fanu Médina Tabax yi ñoo ngi koy baalu ñun mais surtout ngeen baal ko jéggal ko parce que bëgg lu baax rek ci département bi moo ko yóbbee moo wax ni gërëm nañu doyen Jokal bi ñu may lu boobu occasion Samb nag dama bëggoon Barta wax parce que mooy baayam moo doon xaritam moo doon nekkal parce que Samb moom la Jean-Paul Diaz bi ñu defee ministre Samb la dem jëli def ko directeur de cabinet kóolute mënul weesu loolu donc looloo dugal Samb ca kër ga ak leneen lu ma xamul seen diggante mais yoo xam ne Barta moom ko gën a xam mais li ci gën a fës mooy loolu leneen li ci gën a fës mooy seen diggante moo tax moom démb ci guddi xuloo naag ñëpp pour ñu egsi bi ñu jógee pour ñëw nag lañ ñu ni taw ba tas na ndaje bi loolu la ñu wax démb mais dañ ni woon lu mu jar ak lu mu lii daañu ñëw démb ci guddi biñ nee nag taw bi tas na ndaje mi lañu jéem nañu woote téléphone sax jotuñu donc ñu ngi jéggalu vraiment jéggalu bu baax suñu jigéen sama xarit je sais que comme ni ko Adama waxee ñeme nga wax sax lu raw loolu yow mais yaa tey parce que nit ki suñ la tooñee da nga koy wane te dañ laa tooñ donc ñu ngi jéggalu bu mag jéggalu bu yaatu mais jéggalu bu sincère di jéggalu auprès de tous les kilifa ak responsable u Médina Tabax vraiment mënuñu wax leneen lu dul baal leen ñu mënuñu weesu loolu nangu nañ ko di wax nag waa kër Samb que ñun ak Samb benn la parce que Samb ànd bi ñu ànd dafa def choix wu gor choix wu responsable choix wu politique bala ngeen di xam fan lañu Samb féete yal na yàlla eggali suñu yoon loolu rek laay ñaan yàlla ñoom Samb ñoom Idrissa Diallo ñoom Pala Samb ñooñu dañu sumbandoog ñoom lii yàlla def li ko soob moo tax fi mu ne li mag ñi naan nañu poñe yàlla gars yi nee nañ wax ju ëpp la mais yàlla dañ koy poñe pour ñu falu février incha allah pour que mbokku Samb famille yu Samb xam ni
la mu sumbandoog ñun cëram daañ ko fexe ba fësal ko àdduna yëpp xam ko. man maa ngi woon kaso biñ may wax demuk Samb dama jaxaso du tëdd kaso bi parce que tëdd kaso bi moom ndogalu yàlla la mais nga am koo xam ne da ngeen sumbandoo et puis mu def choix yu difficile yu metti gis nga fii ñu toll su fekkee am na ku crédibiliser li ñu dooroon Sambou Oumane Touré la yàlla nag mooy def li ko soob moo ko defee noonu mu metti lool pour ñun metti lool parce que yéene ji mu amoon moom yéene ji ñu amoon pour moom moo ko gën a rëy donc ñu ngi leen di jaalewaat Samb si di wax na dëgg ñëwoon nañ fi man dem naa ca kër ga bi mu fi jógee et seen soxna si ak waa kër waa baayam ak ndeyam ñëpp dañu taxawu ci loolu muy Mbayang Cissé seen waa kër ndax ki nga xam ne xam ngeen ko aussi muy borom këram moom dañu xamante depuis Ndari moom dañu xamante lu yàgg maak moom et ñun ñëpp ñu am respect cofeel ci Samb nañ ko ñaanal yàlla rek nañ ko ñaanal yàlla di massawu encore njaboot gi doom ji sœur yi mbokk yi ak xarit yi yéen day da ngeen defe ni yéen a gën a jege mais Samb ñu ci ñun la gënoon sore suñuy xol parce que li mu ñu jaayoon la li mu ñu wanoon la en tout cas ñaanal nañ ko pour que mu xippee aljana firdaws saa yi ñu jullee parce que xale yi ñu àndaloon ak mag ñi ñu àndaloon di xeex yëpp man dama leen di rangale su ma defee samay lixlaas ba pare seen tur yëpp laay lim ñoom ñëpp parce que je considère que fii ñu toll grâce à yàlla la mais grâce à ñoom donc ma wax leen rek ni metti na jafe na diis na mais nañu egg rek suñu eggee Nioro daañu xam ne Samb fi mu ñu féete woon xam nañ ko dund nañ ko te yéene nañu mbokkam yi ak mbooloo mi ak Nioro gépp xam fi mu ñu féete woon en tout cas ñu ngi leen di jaal di ko ñaanal di leen massawu te ngeen xam ne nit ku baax a dem nit ku dëggoo dem nit ku wóor a dem nit ku jullite moo dem mais nit ku ñeme dëgg dëgg moom ñun ñi bokkoon ak moom xam nañ ko nit ku ñeme dëgg vraiment c'est que daf ñu bett man ni mu demee moom a bett foogu moo ni loolu mën na ne mais yàlla moom lu muy def fu nekk la koy awale en tout cas massa leen yéen njaboot gi massa leen yéen mbokk yi massa leen yéen waa Médina Sabax ak waa Nioro mais xam leen ni ñun ñëpp ñoo ko bokk